sëñ Cheikh Ndigueul li mu def noonu la nit dafay juum te du ko yëg nit dafay juum ba pare yëg ko sëñ Cheikh Ndigueul ni mu def noonu la nit sax bu jàppee ne amul bàkkaar booba la am bàkkaar nga jàppee ne amoo bàkkaar booba nga am bàkkaar demal nga tuubal sa yàlla xam nga bu ñu sukkul tuub xam nga waxoon naa leen ko ca corona ba danaa leen man corona jaaxaluma après corona moo ma jaaxal defe naa loolu wax naa ko ah après corona nag am saf na sàpp ba sàppaaral waaw léegi kay dañ moytu mu sàppaaral rek waaw donc loolu moo am parce que nit ñi dañuy dem ba bëgg a jaawale yàlla ak nit waaw buñ ba jaawalee yàlla ak nit rek yàlla dana yëngatu pour wan leen ne maay yàlla kii moom nit la waaw loolu la seen ndigal li mu def noonu la da ngay tuub jéggulu yàlla jéggal la baal la xam ne yow nit ñee la teg fi waaye yow fii nga nekk voilà loolu mooy nit sëñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu mas naa toog maa toog télé maa ko gis sëñ Saliou mu ni keroog sëñ Saliou Touré nga fa sëñ Saliou Touré sax dafa jooy keroog su ma ko waxee defe naa da ngeen ko jëli waaw su ma ko waxee da ngeen ko xam dafa toog yàgg mu ne mbubb mu weex la sol te mbubb mi fii dafa benn waaw mu ne su na ngeen ma ñaanal yàlla yéen ñëpp yàlla jéggal ma seetal loolu ñaanal leen ma sama borom mu jéggal ma loolu njàngale la keroog sëñ Saliou dafa jooy Saliou Touré dafa jooy waaw njàng li mu mag la nit kilifa dafa war a toog ba mu yàgg mu jéggalu wala mu ni njaboot gi ñaanal leen ma yàlla mu jéggal ma ñoom ñëpp ñu wàccawaat fañ la yéege woon waaw ñëpp dañ lay wàccawaat fañ la yéege woon loolu mooy nit waaw kay déet taw déet bul wax ne ñu bëri ci yéen a ngi laaj baatu réew mi laaj ma daal waaw. waaw loolu gis-gisam la wax na dëggam ah mais du yéen a ngi gis kii di laaj réew mi borom njañ mi maam Ngor Diagne ak kii nu mu tuddati maître Alaaj Diouf mais ku mën a yor réew mi laajal rek waaw réew mi ku mën a yor du sëriñ du taalibe du kenn ku ko mën a yor rek laajal su la ko yàlla joxee nga jël bu la ko yàlla joxul nga toog waaye nag na nga jàpp ne bu la ko yàlla joxee liggéeyal su la ko yàlla joxul nga muñ sénégalais mënu la muñ moom buy wut dara danaan par force dama ko war a jot déedéet nguur yàllaa ko yor gis nga coow lii lépp ki war a doon président yàlla wut na ko pare ñun ñoo nekk fii di rey suñu bopp ba tànn na ko ba pare allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayri innaka ala kulli shay'in qadir yàlla moo yor nguur moo koy joxe waaw ku ko neex la koy jox waaw léegi nag yow yàlla di yor moom nguuram di jox nguuram ku ko neex acca ku ko gannaaw xamoo ndax neex ko wala neex ko ne acca neel man bëgg naa rek bëgg rek nag te aw yoonu bëgg-bëgg te mën ngaa dajeeg muy yàlla yow la tànn mën ngaa dajeeg mu njuy la tànn keneen waaw moom man waaw gars yi di ko challenge ñu jàppe ko loo xamante ni si sabotage la ñu tamit xam ne alxuraan la lan ngay wax si loolu. abba jëtte du alxuraan abba jëtte xam nga nan la lettre abba jëtte xawasa attaya kala mën na sax fala kala mën a sax demal ca moom foofa la waaw kala mën a sa demal ci moom mu sala kala mën a sa fala waaw donc loolu
loolu amul solo gis nga ay woy man daal. yow sax damay répondre ci question bi rek xam naa dafa xaw a ñëw par rapport ak ni ko nit ñi jëlee wala ñenn ci nga xam ne ñaar ñu Sénégalais amatuñu respect si ñu kilifa yi parce que gis nañ ko si mel ni Sëñ Mahi wala rawatina koo xam ne daanaka moo di Serigne Modou Kara seen ay wax sax sooy xool ndaw ñi déggatuñu ko wala tey jii bu ñu waxee loo xam ne mën naa ne arrangé wu leen par rapport ak ki nga xam ne moo di présentation wala dañ koy def ci rajo wala dañuy wax yoo xam ne mën naa ne dafa ñàkk teggin la loolu noonu di am yëpp lan la ñu war a mën a def ba mu saafara li mel. li ñu war a def ba mu saafara jafe na de loolu ñu war a def ba mu saafaraw tane na jafe na jafe na parce que mooy yar nit ñi yaru delloowaat seen bopp ci yàlla yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal hikmata nit ñi nañu yaru jàngal leen alxuraan te yee leen mu jeex waaw loolu la ñuy def mais loolu moo jafe naka la ñuy yaree nit ñi ñoo mën a yar seen bopp waaye gis nga réew mii ku fi def lu neexul nit ñi gaa yi dal sa kaw waaw ku fi def lu neex nit ñi gaa yi bàyyi waaye bu dee leneen gaa yi dal sa kaw moom benn werante nekku ci waaw. dafa am question bu ma la gën a doon si lu mu wax tey mu dem ba defee yàlla mu wax ne wax na est-ce que yow lu mu wax tey defee boobu mu defee yàlla bokk na war na mën a bokk si lu koy murtaloo si diine ma ne xam nga amee société itam loolu romb nañ ko fa nit nag ku defee dara te xamuloo fu mu toll ci xolam da nga koy yërëm digal ko ne ko na dem jéggalu yàlla tuubal yàlla moo gën nga gën ko ba ma ci kàmb gi waaw loolu jaru ko loolu lépp jaru ko nañ ñaan rek mu dem tuubal ya moom yàlla rek la seqal da ko tuubal rek waaw. mais daal wax yi mënul la génne ci nit wala. lan mooy àtteem ci biir. luy àtte kan. gannaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyu teg ko ci. ak alxuraanul karim maanaam lan lañ ko war a. loolu yàlla xam àtte. yàlla xam àtte. ah yéen ci wàllu diine. ah déedéet moo dugal mukk yàlla daal moo xam àtteem nañ ko bàyyi yàlla rek moom daal na tuubal yàlla mu jeex. macha allah gis nañ fan yii ñu génn ci Magal Touba ñenn ci ñoom mbokki murit yi doon tere li ni mel moo di ay bracelet wala ñenn ñi nga xam ne dañ doon wote yoo xam ne mën naa dañ koy ñawlu ñu commencé di wot nit ñi yooyu noonu loolu noo ko gisee ak lan la ñu mën a xaar ci gàmmu gi. yëpp Magal nga wax duma dugg ci gàmmu gi. maanaam day wax ci émission yi nga xamante ne jëloon nañu ko fële ci Touba. ndax moom lay jël ci gàmmu. waaw xam nga Touba man de d'accord naa. parce que xam nga lu tax waay seen Touba ni mu selli ni mu baaxee ni mu sonni ngir diine ngay ñëw ci bésam di mel nu la neex mel koo xam ñeme ma ko seete Iran boo ma ko seetee ma wax la lu bon ñeme ma ko seetee nga dem seetee ko ne da ngay dem màggali mais loolu du yoon màggal dangaa war a màggal déggu dañu ne la màggalal waxuñ la tuutalal yow ngay tuutal yow dañ laa màggal loo nga tuutali loolu nag bu fekkee Tiwaawan loolu lu fa am Tiwaawan loolu lu fa am bu fa amee nag ba tey xam nga man mënuma jël benn décision ne la nii dinañ ko def décision bi Touba jël rek laa gis waaye ba ñuy jël Tiwaawan xaw ma ko nag waaw xaw ma nag nu muy demee waaye daal Tiwaawan moom li ma wóoru mooy kenn du fa indi njubadi moom bëgguñ ko fa xalaatuñ ko fa wuutluwuñ ko fa kenn ndax Seydi Hadji Malick ko wax allah azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami udul màggal leen yonent bi waaye bu ci lu xaraam amee bàyyi leen bu ca benn lu xaraam am ku fa nar a def lu xaraam toogal kon kay jeex na kooku wax na ko ba yàgg ndax Seydi Hadji Malick mi woote gàmmu gi mais kenn ku ne xam na ni du daw def lu xaraam waaw du def lu bon waaw yow ngay ñëw ci gàmmu ga wat def sa bopp nu la neex waaye yow
da ngay indi fonk. mais Oustaz dañu gis ni que manque dafa am dayo bu réeree fii lu ci mel ni ki nga xamante ne moom moo di kii donc Mara Niass gis nañ ko fa ñu koy fecc ay taalibe wala ñu ne état bi wala ñu ànd ay suus fecc yu mel noonu ci biir Touba war na faa mën a ba li nga xamante ne yëpp sëñ bi tere na. Bon xanaa gisuñu ko gisuñu ko de moom daal gis nga man daal li ma bëgg mooy nañu fexe bërëb bu ne ku fay dem la bërëb ba laaj nga mel noonu la bërëb ba laajul nga bañ ko yóbbu soo mënta moytu nag la bërëb ba laaj nga toog loolu mooy dëgg bërëb ba la mu laaj demal def soo ko mënta bàyyi nga moo mënta def la bërëb ba bëgg nga toog moo gën sinon boo demee la fa dal yaa tooñ sa bopp. ku ne xam na ni yàlla daa bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax